waaw waaw dajal fii waay boy No, that's not no. Yeah. Oh, men Dakaru kaana bu mag baa ngi noonu du ay caxaan the king of the waaye gars yi namoon nañ la waay bu kaana bu mag a mag the king of the kaana bu mag a mag du ay caxaan non ma ne Cheikh Laye sa bëñ day métti dama nga faj the king of the waaw dama seetaan sa match ki kaana bu mag a mag la buy dem individuellement lay demee kii non Cheikh Laye doo dem Cheikh Laye kaana bu mag a mag Entrez dans l'univers envoûtant d'une légende vivante de la musique. Le phénomène dont la voix fait vibrer les âmes et les cœurs à travers le monde. Aduna wërngal këpp pare leen pour dund expérience musicale bu ngeen dul mës a fàtte ji buñ ne show ne caaj buñ ne spectacle wala buñ ne ambiance xel ci kenn rek lay dem le Faramareen Wally Ballago Seck dans une tournée européenne bu amul fenn lii Champions League la de le 22 juin Wally Seck nee na mi ngi club Milano di leen si waajal li ngeen mës a gis le 28 juin 2024 te Sangerhal Stuttgart Untertürkheim 29 juin Wally Seck mi ngi ci Also African Pilgrimage Festival 5 juillet nag Bercy Bilbao le Faramareen woote ca Santana 27 février Sala Gold Rider le 6 juillet 2024 Belgique nag lay doon ca Lift Bruxelles lii ku ko raté lu doy waar ma ne Wally Ballago Seck nee na chaque soirée promet d'être un concert et une célébration de la musique de l'art et de la vie waa Italie waa Allemagne waa Belgique Hollande wala Suisse laissez-vous emporter par l'énergie incroyable qui règne lors de cette tournée européenne exceptionnelle.
balago Khalilulaay njaboot lay wutal yaay te kër ga yaa ko doon man bu gëwël kus ndama lay dëgg soo dundee ma lay weer jote ma dama waa kaay soo bëggee mu wetaay kaay yes mu leen waay balago Khalilulaay Lingeer maay lakti job degen baay balago Khalilulaay njaboot lay wutal yaay te kër ga yaa ko doon man bu gëwël kus ndama lay dëgg soo dundee ma lay weer